affaire bi kitu keur gi ma jël test ci touram lan adna du ko gudde tank ba Omar and ak Jamila lu mo sa am beugël bo defé day sax ci yow sax ci sa xol mën na romb sa xol dem ci sa roo xana mo def comme sa moromi nga juk dem jawbe nga dem fofu def jënd ak jaay lo fa am nga ñew investir ko fi ci kër gi